dal leen jàmm seen chaîne YouTube li Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. sallallahu alayhi wa sallam rab lan moo koy dindi incha allahu dinaa la jox loo xam ne lu efficace la xam ne boo koy def rab bu nekkoon ci yow day daw laa wax par force maa ngi ci alquran waaye nag boo ci jotee na nga ko jox beneen soppe te ngeen julil ma ci commentaire ñu def ko addi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo xam ne rasulillahi moo for gis nga rab ñu leeral ci tuuti rek ndax ñi ci waxtaan bari na te ñu ko maîtriser bariwul ñu naqaree jëflanteel lañ ñu naqaree taq lañ ñu naqaree raw lañ ci xam-xam parce que yàlla leen ko dénk parce que yàlla moo leen du ñuy caaxaan sëriñ bi créature la boo xam ne yàlla daf leen may doole parce que avant juddug rasulillahi dañ daan tegaloon te bay déglu alquran xam nga loolu duy caaxaan di sëriñ bi ñooñu am nañ kàttan de rab nag ñaar la benn rek la nag waaye ñaar lañ maanaam dafa am jullit ak yéefar bi jullit bi danañ tooñ na leer rabi jinne jullit yi danañ tooñ yenn saay waaye du tout le temps en général junne yéefar yi ñooy gën a tooñ mooy ñu lañ tuddee seytaan yi moom lañ tuddee satana baatu yàq ñooñu nag ñi ñu gën a sonal mooy jigéen ñi ndax li tax ñu gën a sonal jigéen ñi parce que sobe bi nekk ci ñoom mooy tax parfois dañ ci gis jigéen boo xam ne dafay gis règle ba pare toog ñaari fan ñetti fan doo koy sangu set mais kooku pour rab dugg la day yomb jigéen koo xam ne dafay def bopp nen wala di wane sa awra pour rab dugg la day yomb jigéen buy wane jumba xam pour rab dugg la day yomb loolu la yàlla dogal moo tax rab bul duggee ci yow mën na la xiirtal ngay joxe sa bopp te doo ko tey bu dee góor gi ngay dem di wuti jigéen wala soit ngay fawee sa bopp ba yëg sa bopp loolu rab daf koy def waaye am na yoo xam nag du rab ñàkk a takk soxna la ak ñàkk wuti borom kër loolu moom du rab na leer te rab am na ñoo xam ne ni munuñ leen a faj parce que ni rab bi xas ba demee ak ñoom la parce que bu fekkee da nga seeg sa soxna te musloo ci seytaan ba seytaane jël ADN am dugal ko ci sa sperme ndax seytaane bu xasee ba dugal ci sa sperme doom jooju bu juddoo seytaane daf ci am wàll daf koy juraale mooy rab bi nga xam ne dugg na ko moom laa tuddee seytaan parce que ñoom ay satana lañ ay yàqkat lañ léegi nag mbir mi nekk ci rab bu la jàppee nooy nan ngay def ba mu dàq ba mu tane parce que ñu bari jàpp nañ ne rabu seytaan moo leen jàpp fekk rabu jullit moo leen téye maanaam jinne ju jullit moo leen téye moo leen amee di sëy ak ñoom guddeeg bëccëg ñuy gént di sëy mu leen di yàqal et cetera et cetera parce que ni jullit doomu aadama di tooñee noonu la jullitu jinne di tooñee te pourtant ñoo la gën a mokkal alquran ñoo la gën a xam li yàlla wax ñoo la fi gën a yàgg fekkee nañ loo fekkewul waaye ñooñu pour nga dàq leen fooy jaar naka ngay def moo tax bari na ñoo xam ne ndeysaan rab sonal na leen fukki ati yàlla ña ngi koy faju mënuñu tane rab bala nga koo faj da nga cee am ndigal rab bala nga koo faj da nga koy jàng rab bala nga koo faj da nga cay xam loo xam ne ku la ca laaj nga tontu ko ndax booy jàng ayatul kursi ñu jàng ayatul kursi ngay jàng say fii ñuy jàng say fii ngay jàng mox nii nga ñooy ngay jàng mox nii sama maam daan na ma wax naa man su may jàng say fii rab yi dañuy dend ak man di jàngandoo say fii waaw kooku nooy muccee ci moom xay xakka tey moo tax ayatul kursi wu moom la ñu déclaré ne day dàq rab da koy dàq nag bu dee bu bon bi moom ñëmewu ko moom da koy lakk ba mu jeex waaye bu dee boo xam ne day julli di woor mais kooku ayatul kursi daf ko mokkal comme yow da nga koy jàng mu di koy jàng di la ree kooku ban aaya moo koy dàq loolay wax ja gis nga suuratul bayyina muy lam yakuni alladina kafaru min alil kitaabi wal mushrikina munfakina billahi tallahi képp ku koy déglu rab lu mu la jàpp daf lay bayyi par force la ko ñu bari ñu ngi teg suuratul baqara guddi gi lu baax la nag waaye bu fekkee dañuy bëgg a dàq seytaane ju bon bu fekkee da nga bëgg a dàq seytaane bu bon maanaam mooy rab bu bon boo tegee suuratul bayyina muy lam yakuni alladina kafaru nga yokk ko ba mu sës bu jeexee nga andiwaat ko rab dootul jegeti ci alentour boobu laa la wax ak aaya ba nekk ci suratul isra muy xul addi wallahu addi wa rahman ayyuma tad'u falahu asmaul husna wala tajal bi salatika wala tuxfit biha wabtax bayna dalika sabilan wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharik fil mulk wa lam yakun minhu kabira takbira boobu it boo koy déglu wala nga di ko jàng juróom-ñaari yoon saa yoo xëyee rab bu la jàppoon nan na bàyyi da lay mujj jéppi ba bala parce que dootul mën a exercer dootul amati doole parce que rab bu la duggee ci sa veine lay dox ci sa deret ji lay dox comme ni deret ji di doxee ci yow noonu lay doxee ci yow moo la gën a xam sa bopp
maanaam ñu bari ñoo jàpp rab bu la duggee day nekk ci yow foo jëm mu jëm fa déedéet da lay dugg dem dafay soxlaam bés bu bëggee ñëw ci yow loolu yàlla may na leen kàttan gi moo tax yàlla ñu yàlla musal te jigéen ñi ngeen moytu seen coli nii parce que itam te ngeen watt ni ko doxub timis parce que rab yi timis dañuy ñëw ci dëkk bi rab yi ne nga ca àll ba waaye timis dañuy dugg ci dëkk bi de commencé yàq rek ba fajar moo tax bàyyi leen ko xel mag ñi daan nañu wax naan guddi daa am borom dee waaye gone gu ci bàyyiwut ñibbi si 2 heures du matin 3 heures du matin doo jóg ci wéré di de lii moom maa la ko wax jigéen gu ci bàyyiwut itam gis mbaax ba set ne doo sangu set billaahi doo jug ci wéré di kii moom maa la ko wax jigéen gu ci bàyyiwut wane sa jumbax wallaahi doo jug ci wéré di kii moom maa la ko wax waaw yàlla defal ñu jàmm nag yàlla jàppale ñu ku feebar yàlla nga tane bi jaay na Mustafa ku feebar yàlla nga tane yàlla defal ñu xaboole li jaaba fatul akbar ak wilayatul kubra yàlla bu ñu rus yàlla bu ñu bew yàlla bu ñu tiitaroo itam bi jaay allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad wa sallim